maki daf ne ko sonko lutax ngay wote chef de l'opposition te idi ne fi sonko ne ko maki lutax ngay wote dialogue te wo ci ndaw ñi maki ne ko sonko xalé yi ngay wo ci xex koko tek sonko ne ko lutax ñu may ji ñu yol te defumako maki ne ko sonko boma xamone di nga yem sonko ne ko maki 2024 dina la tek ci yoon maki ne ko Khalifa Sall Karim Wade mbollem politiciens bu fi mu sa jaar di jaay kand kandalu mako daani sonko ne ko bo ñeeke won ci man do daaneel kenen ginaax juuy sooru mus ñak baafa jege sakantu malaak mu bari fay pax ken du borom bari gaadere ba ci cité keur goor gi jox leen ma addi sama numéro wé fi mo ngi non ci suuf ken du doom nday di Marissaña ken du borom ñaari jeegi borom bala xere yi ngeetal patri yodi ñiko beggoon ah ci jël na leen ñi ko doon giñ wi yol ah ruslo na len ña xadi wo ñu ngi bëgg ñëwaat ñi ko bañoon seen station yeeg na seen bop di metti kën du borom bari gaajuna ba ci cité keur goor gi doom nday di Marissaña gaay seen wa bi neena man lay yedd neena lutax ma commencé firi seen wa yi ban commencé ci contane ma bayyi ko nan la dem firi leen lim wax ñu ñëwaat ci neew wa so yi ga tiawta mune ci ndé wa foy ga soda mune bala may commencé mune yu wa sodan kën tu i bagger mune kën tu etak mune waxuma kenn ku dul yow 开篇第一章 mune ta kaypenki chang mune fanye gisna ngay def lu graw 33年的烟 mune 33年的烟 mune waye setna ba set 决定戒烟掉了以后呢 mune chodin chen tangne khonda mune yaangi teggi sa loxo ci sauce bi 运动也运动不了 也不想动 mune windum traverser santum mune baye tiaxan yi te commencer wat li 他会非常享受 mune pohun firon so mune boy le firi yi tangat fam power ha mune xam hawa ha mune xam nan ne xam xam bi mom fi hese jiu shi he hong mune hese kin he mune ñolo koy ñaan ci sa barke tan soxna mi wax mune tan soxna mi ne sa mune lor rek lan soxla ci yow ale wu ndaw def be bebe na ndaw ku ñu dem ale mo tok ko waye ma ga bay daan ki mom bis bu nekké président jërul muy wut sécurité mom rek sécurité bopam la jërul muy genn ay sandarma diko dar ak lu ne xamna né mom kuko togn xam nga nan lay def soumi kos bi tek ko né jakarlo ak yow deugante ak yow ay coup tip après ngène songo nga mbot ko mu teub nga mbotat ko mu teub rek faqat la wër la ndomba né la teuf après mo da di jeex patriote yi ni ñuy doxale ci bir patriote kérok ba sonko déparé cité keur goor gi jëm tribunal bu Dakaru patriote kérok ndaw ñu takku top ci ginnawam di yu ko mu yoré fitu gay ndem ba patriote kérok ci yoon wa sax togn nan fa wéru auto pompe ko fa gas bu ken xamul patriote maître Cilique Edouard France lan ko raw walé patriote sonko ñu yapp ko ci seen auto belende yoyé patriote ja bobé la ndaw Sénégal fi ko commencé xex ba patriote ko sa gis mu ngay joy té yoré fitu gay ndem ba patriote kérok fat nan fa sax ay ndaw yu bari patriote gañ nan fa itam ndaw ñu bari patriote japp nan sa itam ndaw ñu bari patriote kérok coupé nan signal wal fo patriote coupé suñu connexion coupé suñu courant patriote musuma xamné waji tollu na fi ci réew mi patriote serigne cheikh salew sa waji ko ma ja téggé guñ na patriote Cheikh Bara Ndiaye sa waje nga andal jël na ndam la patriote bi Marissaña sa dom nday jobe jël na ndam la patriote Seigne Mara ñass sa waje de jël na ndam la patriote Lam so ñass mbour sa waje jël na ndam la patriote Nik dox sa waje nga andal jël na ndam la patriote Abdou Karim Gueye sa waje nga andal jël na ndam la patriote Ndey Khady Ndiaye sa waje jël na ndam la patriote kérok ba wéré dit badano képp kuy patriote sigil na la patriote ba arjana ah mané kubé yaangi ni ñew leen gaaw légui mu jeex ko jël kastro rabi ngol la jeex na ba paré mané leen jeex na ba paré wa alaykum salaam kubé bu na wala bu mak tay nga nan ma bo ma 250000 rek la def 250 waaw yo bu ko gëdi xam nga ngo ah bu commencé ta na patu de golu na na fi de yoni sa dom man na la ko wi fa mi xol bu ñew ci na ci na ci na ka do kes ci dom na para bay bal dem ma koy jaay ma ne ñew len gaaw ñaara ci def ma ci bu ñay san bu jeñe ko ñu war way ñew len gaaw
boys da nga bokku ci mbir mi ay trop sa bokku la boys.